alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole bu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax ba tey rek maa ngi ci annidaaw haadi wa situun juróom benneeli fukkeeli woote ak benn ci téeréeb yàlla bu màgg bile gën a màgg lu dul moom gën a sell lu dul moom gën a kawe lu dul moom yàlla di ci yëkkatee di ci daane kum yëkkatee ci téeréem bile ku la mën a daane te nekkut fi kum xas daane ngir wan gi nga wan gannaaw téeréem bile ku la mën a yëkkati nekkut fi muy téere boo xam ne lépp loo soxla mi ngi ci bu sa xam-xam màccee ci wàllu médecine man nga tànk ci alquran ba doyal bu sa xam-xam màccee ci wàllu géographie man nga tànk ci alquran ba doyal bu sa xam-xam màccee ci wàllu social boo ñëwee ci alquran rek xéemu bu sa xam-xam màccee ci wàllu science boo ñëwee da nga fekk alquran tudd ca junj ca yoo xam ne nii ba actuellement jamono ji ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowa sax mënaguñ koo trouver lu science trouver bu wéree rek dëppoog alquran bu wéree dee rek wuteeg alquran kon téere la boo xam ne téere lépp la yàlla jagleel ko ñépp ñi ca mooy di ko jàpp te di ko jëfee ba péncam yàlla ñooy gën a tedd ñu dul ñoom téere la boo xam ne teraanga mënul koo paase ku ko yàlla joxati may la nga xam ko mbaa nga xam ca te di ko jëfee koo ñeexati ku dul ku la ca man rekk réyal nga lu yàlla tuutil waaye tuutil nga tamit lu yàlla réyal ni ko Seyduna Abubakar Siddiq daan waxee yàlla nag di ñu woo ci téereem bile fukkeeli woote ak juróom benn li fukkeeli woote kon ak benn muy 61 sama borom ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm nga wér ngeen firndeelee gëm nga ci fas ko ci seen xol firndeelee ko tudd ko ci seen làmmeñ firndeelee ko fas yéene seen cër yëpp wommatu di pratiquer li ngeen gëm ñu ne ko labbayka yow yàlla mi ñuy woo di yaa arhamar rahimin mu ne li ma leen di wooyee lu tuutee tuuti le mooy uskuru laa rek zikran kasiran tudd leen ma lu bëree bëri lu ngeen ma tudd rek doyut te tudd gi bu mu nekk ci seen làmmeñ yi kese waaye góorgóorlu leen seen cër yépp di ma tudd na ma seen loxo yi di tudd danaa la wax loxo nu muy tuddee yàlla na ma seen bët yi tudd na ma seen xol yi di tudd na ngeen fexe seen tànk yi di ma tudd mbooleem organes yi ma leen may togg leen ngeen topp ma ci di juróom-ñaari cër tolloog juróom-ñaari safara yi nga xam ne juróom-ñaari cër yooyu bu ñu xamatoo ci topp ma rek da ngeen mucc ëllëg ci juróom-ñaari safara ya bi alquran ne laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum su ko defee nag mu ne kon tudd leen ma lu bari la waxut lu bari ci ñun waaye dafa ne nañ ko tudd lu bari ca moom lu bari ca yàlla nag kenn xamut ni mu toll moo tax yonent bi mi pratiqué aaya jële dafa daan tudd yàlla jamono june lu dul mu dugg toilette rek
te bu génnee ca toilette ba la muy njëkk a def mooy xufraanaka maa ngi sàkku sa njéggal yow yàlla diir bi ma nekk fii te mënuma la caa tudd. kon loolu la doon yonent bi def yadkurullah fi kulli ahyaan. mu ne tamit bu leen ca xem wa sabbihu na ngeen sax dàkk ci sàbbal yàlla. mu tënk ko nag ñaari waxtu ya gën a foor ci waxtu yi waaye na mut ca waxtu yooyu rek ne bukuratan tudd leen ma sàbbal ma ci waxtu yi suba teel muy njël wa asilan ak ngoon waaye na mut ci rek ñaari waxtu yi dañoo nekk ñaari waxtu yi gën a màgg ndax waxtu yi suba muy jullee fajar gi jullee ñaari rakkaay suba yi foofu la malaaka yi fanaanooxoon garde ñu di war a yéeg ñi leen war a remplacer war a wàcc ñoom ñaar ñëpp ñu fekkante fa buñ demee ne rendre compte yàlla laaj leen lu ngeen baxi sama jaam yi def ñu ne ko jëlee tudd rek xanaa moo bu ko defee tamit ñi nga xam ne ñoo leen xuutu woon bu ñibbee ne waaw yéen ba ngeen demee di remplacer seen gaa yi lu ngeen fekk sama gaa yi daan def ñu ne ko ñu tudd la moo tax waxtu woowa boo ko tuddee yàlla jàng ca alquran sàbbaal ca julli ca dañ la koy seede ñaari yoon malaaka yi wàcc pour war a wuutu ak malaaka yi wuutoon war a dem kenn ku ne bu demee ñu bund ko moo tax alquran di wax ne inna qur'an al fajri kaana mashhudan. su ko defee buy ngoon gi tamit ñi war a fanaan ci ngoon gi la ñuy wàcc ñi nga xam ne tamit ñoo xendooxoon garde dooree woon ci fajar ci waxtu woowu la ñuy war a wàcc ñoom tamit ñee tamit war leen a remplacer war a wàcc pointé seen place ya kooku mooy wa asilan foofu tamit dañ koy seede ñaari yoon ala kulli xaal danañ ko seede ci waxtu yi nga xam ne ñoom yëg nañ ne bàyyi nañ jaam ya ña ngay julli ña ngay tudd ña ngay jàngal Quraan ña ngay sàbbaal ñii tamit bu ñëwee ne ñun dañ leen a fekk tamit yi def loola moo tax julleeg timis ñu koy tuddee salaatu shahidi. yàlla nag kon nee na sax leen dàq ci tudduma te ngeen tudduma lu bëri waxuma lu bëri ci yéen mais lu bëri ci man sax leen dàq di ma sàbbaal rawatina ñaari waxtu yi mooy waxtu suba teel fajar gi ak waxtu ngoon wi waaye namut ci ñaari waxtu yi rek ñaari waxtu yi dañoo nekk ñaari waxtu yi gën a màgg moo tax boo demee ci maanaam suufi yu ne yi yàlla màcc may leen seen xam-xam màcc ci luy defar nit boo demee ci seen awraad ya ñi koy tënk ci suba ak ngoon boo jëlee tey ku mel ni Cheikh na Ahmad Tijani ba mu la joxee wirdo wi nga jaayanteeg moom te li nekk ci wirdo wi yëpp alquran tudd ko firndeel ko sunna su yonent bi ñëw dëgëral ko wirdo wi li muy rëy rëy turu Cheikh na Tijani nekkut ci turu baayam wu màgg wa di Muhammad nekkut ci ñoom duñ wax Muhammad mais Muhammad la ñuy wax lu ko waral ñoom dañoo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba képp kuñ ko tuddee duñu nangoo jaar ca tur wa directement ndax dañuy bañ nga jaar ca tur wa directement ne Muhammad jotee kiñ ko tuddee saaga ko mbaa nga xas ko wala nga am loo ko nëbbal ci sa xol loola nga jaaree ca yàqu moo tax ñu daan def li nga tuddee tasxiif tur wa bu ñëwee ñi soppi ko waaye tereewut ña ngi cay yéene borom tur wa ba pare ba tey waaye tur wa nam mel noonu buñ ko ca bàyyee kuñ ko tuddee nga noonoo ko mbaa nga saaga ko mbaa nga wax ak lu moom affaire ba day roogaat ba yegg ca turandooram bu màgg wa nga torox moo tax ñoom kuñ tuddee Muhammad ci Algérie ak li ko wër duñ wax Muhammad mais dañuy wax ne Mahamad jël miim gi fataa ko au lieu que ñu dàmm ko ngir loola loolu tamit am na fii ci suñ mag ñi fonk giñ fonk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xormaal ko kuñ ko tuddee tamit da ngay gis ñu ne Maxtaar ñu ne Njaga waaye namm ci boo ne Njaga saaga Njaga wala nga xas ko wala nga joteeg moom du la wàññi dara ndax dañ caa namm ci Njaga googu Muxtaar mi nga xam ne mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Muxtaar ak boppam kuñ ko mën a tuddee nga saaga ko mbaa nga bañ ko mbaa nga ëyibal ko rek torox moo tax yonent bi dafa daan wax ne suñ ma tuddee tur kër gu mën a nekk yaatal leen ko fonk leen ko bu leen ko xas bu ñaawee sax bu leen ko nekk ne ku ñaaw nga ku def nangam nga ndax loolu lépp day rogaat jëm ci Sayyiduna Muhammad kon turu tariqa bi li muy foor foor turu bàyyi Seexu Tijaan nekkut ci turu yaayam nekkut ci famille bi mu bokk ci wàllu meen ci wàllu gaño nekkut ci li ci nekk yépp ñetti maqaama rekk la mooy wax ak yàlla ci sa bopp wax ak yàlla ci sa bopp ne mooy yow yàlla maa ngi nii tilim
taq ripp ci ay bàkkaar kon nag maa ngi sax dàkk di fëgg sa bunt bi bëgg nga jéggal ma samay bàkkaar ci astaghfirullah yow yàlla waaye jéggal ma astaghfirullah yow yàlla jéggal ma astaghfirullah yow yàlla jéggal ma bunt boobu nga nekk di ko fëgg ba mat téeméeri yoon ci suba gi bu ngoon jotee nga fëggati bunt boobu astaghfirullah téeméeri yoon waaye dama ne ki gën a soxor ci nit ñi gën a xañaan gën a bon xol soo ko tooñoon lu tooñ ya rëy boo saxee ne ko baal ma bala ngaa yegg ci fukki yoon mu ne la waaye baal naa la kon nag buur bu day ni yàlla bañ ko ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim boo ko tooñee lu tooñ ya rëy nga sax jàpp ca buntam ba waxtu suba gannaaw bi nga jullee suba ba pare muxtaaram wirdo suba nuyu la ba 11h foofu la muxtaar ma yem su ko defee dërëwër yu ba commencé 11h ba jant bi sox loolu dañoo bëgg nag boo amul benn ngant rek nga wirdo ca muxtaar ma li ko doree fi nga sëlmalee julleeg suba ba fi nga maanaam di 11h di jot foofu lañ bëgg dërëwër yu bi nag mooy boo amee nganta nga dooree nag la ko dooree ca 11h jëm ba jant bi sox bu fekkee amati nga ngant ba mënoo koo dugal foofa sañ nga koo fay bu paasee danga koy fay de bu dee nag muxtaaram wirdoow ngoon boo jullee tàkkusaan ba sëlmal rek wirdo wa nuyu na la wasifa wa tamit nuyu na la ñoom ñaar bu la ci neex nga njëkk koo fay bu la neexee nga wasifa wirdo bu la neexee nga wirdo door a wasifa Maamala Jablaay Ñas nag lim def ci Mufidul Anaam kàngaam gu réy googu xam tariqa bi lool mu ne li ma tànn te mu gënal ma daal ci ab tijaan na wirdo ba pare door a wasifa bu dee tamit xadaratul jumaa la ma gënal na wirdo ngoon wasifaaw goonam wa door a def xadaratul jumaa ba waaye nag dàqut ne boo ko safaanee tamit maanaam yàqul dara waaye toftale googu daal mu ne moom la gën a tànn boo demee ca téere bu ñu tuddee Mufidul Anaam moom la ko moom laa jëb laay gis bëggee kon boo wirdo boo jullee tàkkusaan rek sëlmal wirdow tàkkusaan nuyu na la waaye tamit wasifa wa nuyu na la ñoom ñaar boo ca njëkk a fay baax na ñoom ñaar seen muxtaar ma di dem ba gexe foofa la seen muxtaar ma xem diggante boobu te fi tàkkusaan ba gexe lañ bëgg nga wirdo fi wasifa bi boo amee ngant nag la ko dooree gexe ca dëroo riiw ba fajar xar diggante boobu mën nga faa wirdo wasifa fa soo amee ngant ba loo waxtu woo paas sa defoo ko da nga koy fay comme ni nga ko fayee woon ca wirdo suba wa fayee woon ko ca wirdo ngoon wa gis nga tariqa bi li lay gën a tegtaleel sukkandikoom ci alquran ak sunna ñaari waxtu yooyu ñu war a wirdo bu julleeg suba gi xasee jot yow nekkoo kuy jiitaloo woon waxtu suba bi jot gi ne asalaatu xayru mina nawmi tànk julleeguloo suba doo mën a wirdo suba du wér doo mën a wasifa suba du mën a wér maanaam wirdo yaag wasifa ya dañoo nekk ca gannaaw jullit suba ga loolu nag li muy tekki mooy ngay nekk jullit piir door a mën a nekk tijaan piir waaye waxtu wa jot nga ne naa wirdo door a wirdo naa julli kon naa wirdo door a julli wala naa wasifa door a julli seex na la tuub du ma ko nangu njëkkee julli ba pare door a mën a fas sa wirdo door a mën a fas tamit sa wasifa waaye tamit bu tàkkusaan jotoon fekk la ci horaire bi mbaa mu fekk la fooy liggéeyee nga xat ba jant ba di so sax yaa xam am nga occasion foo mën a jullee tàkkusaan waaye am nga occasion foo mën a wirdo mbaa nga mën faa wasifa Seexu Tijaan nee na boo ko defee wirdo wa du wér wasifa wa du wér fokk nga julli tàkkusaan ba pare door a mën a wirdo ngoon door a mën a wasifa ngoon kon li muy tekki ngay nekk jullit piir door a mën a nekk tijaan piir boo demee nag du ñàkk ci tariqa bi gis naa ko ñenn ñu wax ne bu fekkee daruriyatu moo am ngànt nga dugg ci oto mënoo wàcc mën ngaa wirdo waaye ña gën a lëng ci tariqa bi ci borom xam-xam yi ci risalatu shafiya boo demee moom loolu la tànn te borom xam-xam bu mag la di ay Idris Iraqi yi nga xam ne bokkoon la ca ilimaan yi daan jiite ca zawiya Cheikh na Ahmed Tidiane bi ndax Seexu Tijaan ba mu génne àdduna ak léegi fukki ilimaan ak maanaam ñoo ko xuutoo gum ca jàkkaam ja saawiyam ba di ko jiite Idris al-Iraqi yu nag kenn la ca fukk yooya kooku nag loolu la gëm te kooku lu mu bind ci tariqa bi
cër bu rëy bi ko yàlla may ñëpp d'accord ci. kon gis nga ko wir doomeeg wax ak sa bopp ci yàlla la njëkkee yow yàlla ku tilim la nga ne yow yaa wax yàlla ko yow yàlla man ku tilim laa ku bëri bàkkaar laa waay dimbale ma jéggal ma su ko defee nga ne astaghfirullah ba mat téeméer yoon boo ca bàyyee ko nga ne ko yow yàlla maa ngi nii damaa bëgg yaa ma sant naa julli ci yonent bi mais yonent bi man damaa xamut martabaam xaw ma maqaamaam xaw ma mayam ni mu day bay mën a julli ci moom te yaa ma wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi nag man ca laa bokk mais mënuma ko yow mi xam yonent bi dayoom xam martabaam xam ay maqaamaam yow laa bëgg nga jullil ma ci yonent bi ne allahumma salli yow yàlla ne la salli yow nga ne allahumma salli kon mooy wax nga ak yàlla ci yonent bi ba ca mujj nag boobu da nga ko nekk di ko wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin il-fatihi lima gis nga cheikh ak mën a yaatalam gi mu ne su fekkee wirdo la salaatu boo jël baax na bu la neexee nga jël salaatul ibrahimiya baax na bu la neexee nga jël beneen salaatu baax na comme wirdo la salaatu boo jël baax na mat téeméer rek lii la Seexu Tijaan wax waaye par force waxu la ne de salaatul fatihi rek ci nga waan mën a wirdo wér déedéet moom salawaat yépp reconnaître na ko bokkut ak ñi nga xam ne dañoo xatal ñëw njàpp ne salaatu xal nabi bii a baax bii baaxut bii kenn waru koo def loolu lépp xatal lu yàlla yaatal la te salawaat yi ngi def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na million téere boo dem borom nam ko ubbee ci salaatu ak nga dem ci keneen ka nam ko ubbee du benn borom xam-xam yi def discours yëpp kenn ku ci nekk bala ngaa jël wax bay yëkkati benn kàddu salaatu bi nga def ci yonent bi ak bi sa morom def duñ benn te salawaat yooyu yëpp ci yonent bi rek lay sotteeku moom daal fexeel ba salaatu ba daal la ca yonent bay bañ bu mu ca am mooy salaatul batra nag borom xam-xam yi xuutee nañ ci mais la gën a wér mooy salaatu boo xam ne yonent bi dong nga ca tuddoo ca waa këram ya tuddoo ca ay saxabaam moo taxoon mu ne salaatu sallu alayya salaatan batraa waaye foo ne sallallahu alayhi mu ala muhammadin teg te wa ala alihi wa sahbihi wala nga def wa ala alihi boobaa dugal na sahbihi bu la nee nga ne wa sahbihi nga mu dugalaale aliya loolu la ñu tuddee ci xam-xamu balaaxa iktifaawu ñaar yee boo ca tudd benn ba yóbbuwaale moromam ya comme ni nga xam ne salaatu ak salaam boo tuddee salaatu doonte tuddee loolu salaam mu yóbbuwaale ko ndax gis nga yàlla fële sallu alayhi la wax ne bam ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mufassiru la yéene nag boo defee taslim doonte defee salaatu baax na boo defee salaatu doonte indiwuloo taslim baax na moo tax ñi gàtt xam-xam neen salaatul fatiha salaatul baqara la ñu ne lu tax ñu ne julli la goo xam ne am na salaatu mais amul salaam réer la loolu iktifaaw la bam ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima salli ala jooju rek yóbbuwal na maanaam wa sallim ja kon nag gis nga yàlla ba muy wax julleem nga foofa julleem nga xamul taslim malaaka yi seen julli nga xamul taslim inna allaha wa malaikatahu yusalluna la wax waxul wa yusalluuna rek ala nabi dégg nag salawaatu yi nga xam ne mooy doomu aadama yi nag la yàlla boole salaatu ak taslim léegi-léegi nag yàlla dana yéegee tabaarakallaahu ab jaamam ba xabal ko aw meloon ne yow daal defal salaatu rek te bàyyi taslim comme man ni may def ci yonent bi léegi-léegi mu yéegee ak jaamam ba may ko mu xamee meloo malaaka ne malaaka yi tamit seen salaatu ya seen salawaat ya salaatu rek la may xamul taslim su boobaa tamit nirul malaaka yi ca nañuy def kon mag ñi kenn du ñoom salaatul fatiha noonu la mel doo ca fekk baatab salaamu waaye da nga ca fekk salaatu ga dafa yóbbuwaale salaam ga loolu iktifaawu la ci xam-xamu balaaka te gis nga ko moom salaatul fatiha boobu nga sax ca téeméeri yoon di ko def salaatul fatiha boo ko jëlee mboolem lim ya ca ne ba nga paree ca salaatu al nabi salaatul fatiha bi nga door a dugg ci laa ilaha illa allaahu bi nga xam ne yonentoo waxal boppam ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illa allaahu laa ilaha illa allah googu mooy li gën ci loo xam ne man mos naa koo wax maag yonentu ya ma jiitu woon boo ko seetee tamit laa ilaha illa allah googu la yàlla ne faxlam mannahu laa ilaha illa allah kon gis nga ko fooraayam gaag màgg ga lépp da nga ko ci fekk kon astaghfirullah alquran tudd na ko bu ko nit kii def te istaghfiru rabbakum ku ko jàng ko ci alquran innahu kaana ghaffaaran kon bu tariqa bi ñëwee na téeméeri yoon ala kulli haal dafa laa sant rek
li la alquran sant yonent bi tamit man danaay jéggalu yàlla bar bis téeméeri yoon am riwaaya ba danaay jéggalu yàlla juróom-ñaar fukki yoon wa innahu la yuqaanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 100 marra wa fi riwaaya 70 marra kon kay yow boo ne lim lu ko ca indi yonentoo njëkk a indi lim yàlla njëkk a indi lim ci julli tax mu ne bu neexoon ne julli leen rek mais dafa am julli gu indi na ñeenti rakkaa am julli gu ne ñetti rakkaa am julli gu ne tamit ñaari rakkaa muy masna wa sulaasa wa rubaa kon lim bu ko Seex na Tijaani indee ci salaatu ala nabi bi indi ko ci istighfar indi ko ci laa ilaha illallah dara taxut lu dul bëgg mu bëri rek ak bëgg mu sax waaye loo santat nit te amul lim amul waxtu amul tamit jamono jum koy def du sax du bëri waaye boo amee lim rek am waxtu sax dana bëri moo tax jaamu yàlla yi ñu yàlla sant yépp noonu la ko defee utal na ko waxtu wala mu utal ko jamono utal ko tamit lim dara taxut loolu bëgg mu sax ak mu bëri moo tax tamit surtout yonent yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko maamam joxee tariqa bi mu tënk ko ci lim tënk ko ci waxtu mu ko defee tamit moo ca nekk kon istighfaara ngoog téeméeri yoon gannaaw julleeg suba salaatu al nabi boo man téeméeri yoon gannaaw julleeg suba laa ilaha illallah téeméeri yoon gannaaw julleeg suba ñett yi nga tënk ko mu jox la raddiya ñii firi gërëm na te ngërëm ne yàlla dong la ñuy sàkku moo tax ku takkoo ñett yi gannaaw julleeg suba takkoo ko gannaaw julleeg tàkkusaan da nga dajee ngërëm ne yàlla su ko defee boo jëlee salaatul fatihi gi ñenn ñi di jam ngir a gàtt xam-xam ne salaatul batra la ñu ne tax ñu ne amul salaam salaatul fatiha baatam yépp boo demee da nga ko fekk ci alquran amul benn baat bu nekk ci salaatul fatiha te amul ci alquran jëlal salaatul fatiha bi nga koy jëng loo njëkk a wax allahumma moom nga njëkkee moo tolloog da'waahum fiha subhanaka allahumma jooje mooy allahumma ji wa tahiyatuhum fiha salaamun waaye loo waxoon allahumma nga ne salli xam na ci alquran wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum waaye tamit salli xam na ca yusalluuna ala nabi waaye ba nga ne allahumma salli loo ca teg ala sayidina waaye xam na ci alquran wa sayidan wa xasuran wa nabiyan min asalihina ala sayidina loo ca teg muhammad am na ci alquran muhammadu rasulullahi waaye tamit sayidina muhammad il fatihi am na ci alquran inna fatahnaa laka fathan mubiinan il fatihi lima uxliqa wal xaatimi li moo ca tegu wal xaatimi lima sabaqa wal xaatimi xam na ci alquran maa kaana muhammadun aba ahadi min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina yéen a ko jàng naasiril loo ci teg maanaam il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaqi moo cay tegu naasiril xaqi jooja alquran wax na ko in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum naasiril xaqi yaa ko waxoon bil xaqi bil xaqi nga wax xaqi bil xaqi am na ci alquran wa bil xaqi ansalnaahu wa bil xaqi nasala ñoom ñaar ñoom ñëw wal haadi moo ca tegu ila siratikal mustaqim xam na ci alquran wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim wa ala alihi moo cay tegu yàlla wax na ko ci alquran innama yuridu llahu li yuziba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirukum tathira bu ca tegu xaqa qadrihi xam na ci alquran wa ma qadarullaha xaqa qadrihi wa miqdaarihi moo cay tegu miqdaarihi xam na ci alquran wa kullu shay'in indahu bi miqdaarin azim moo cay tegu moo tëj salaatul fatiha mooy wa huwa rabbul arshil azim kon amul benn baat booy fekk ci salaatul fatiha lu dul bokkul lañ bëtoo ci alquran rek fekk ko ca moo tax Seexu Tijaan ne du taaliful muallif alquran salaatul fatiha du taaliful muallif de alquran tamit du taaliful muallif kon nag salaatul fatiha bile la ñu Seexu Tijaan ne nga xam ne dañ koo mixé ci alquran mu saf sap téeméeri yoon bu paree nga def laa ilaha illallah téeméeri yoon nga boole ko ñoom ñetti téeméer mu dolloog rabbiya ndax raa 200 la daat 90 la yaa googu ngay gis timit 10 la boo jëlee tey tabaarakallaahu mu nga door a def nag al wazifa bi astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñaari riwaaya moo ci am jëlee ko ci yonent bi astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa qayyum am na astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum wa atuubu ilayhi am na dellul ci Buxaari yu cheikh ne sama maam tànnal na ma astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum rek bàyyi wa atuubu ji ndax boo ne damaa tuub delluwaat ca la nga doon def da waabaa kàcc nga
te bëgguma samay taalibe yi nekk ay kàcc-kat moo tax may xam loo leen rek ci astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa buñ ca dolli wa atubu ilayhi boobu nag da nga ca sax tabaarakallaahu di ko def ba mat fanweeri yoon yooya nga koy def tamit dafa lim fanweer ñëw na ci alquran te danaa la ko wax waaye tamit boo ca bàyyee ko nga dolli ci salaatul fatihi juróom fukki yoon foofa nag bu dee wasifa salaatul fatiha rek a man leer gi nekk ci wasifa salaatul fatiha rek ko xattan beneen salaatu xattanu ko moo tax boo mënut salaatul fatihi wasifa wàcce gum na la fekk ba nga koy manee mais doo ko remplacer benn salaatu demal seeti ko ci jawaahirul maani lii ma wax la wala nga dem seeti ko ci rimaax bu Cheikh Umarul Fuuti yu waaye bu dee wirdo salaatu bu la boo man baax na moo xam nga yàkkamti moo xam nga yàkkamtiwut waaye nag bu dee wasifa salaatul fatiha dong ngay sañ a mën a def salaatu boo def ci wasifa bu dul salaatul fatiha wéru su ko defee boobu da nga koy def juróom fukk ñëw na ci alquran dinaa la ko wax boo ca bàyyee ko nga def laa ilaha illallah téeméeri yoon boobu ngay def téeméeri yoon am na ci alquran dinaa la ko wax su ko defee mu des jawharatul kamal julli gu foor googu tabaarakallaahu nga xam ne min imlaa'i rasuli yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fite Cheikh na Tidiane yi mu andil ñu ko boobu da nga ci def lima fukk ak ñaar yooyu timit ma wax la am na ci alquran kon amul benn lim bu ñu Cheikhu Tidiane andil ci wirdo wile wala mu andil ñu ko ci wasifaam wile lu dul ba boo ko xoolee càmbar ko da nga fekk lim ba ci alquran mu nekk lu wér naññi loo xam ne duhut lu ñuy lam-lamee duhut tamit lu ñuy làmbatu su ko defee kon mag ñàngo ku leen weddi rekk torox kenn mënu ci dara ku leen weddi da nga tardé ku leen weddi doo dañ di yore mbuus ak garab goo xam ne da ngay takkoog moom di ko faju boo ko bàyyee benn fan rekk dee kon nag loolu leen yàlla may seen jëmm ya yàllaa ko tooke képp ku leen laal mbaa nga joxoñ leen dootoo teqalikoog jàngoro ba ngay dee kon nag lim yi rek laa lay wax ci alquran nga seeti ko boo jëlee baatam mi'a wirdo wi 200 la boo ko seetee téeméeri astaghfirullah téeméerab salaatu ala nabi téeméerab laa ilaha illallah boo jëlee wasifa benn téeméer rek moo ca ne mooy téeméerab laa ilaha illallah ba soo boolee nag 200 wirdo ak benn téeméerab wasifa 4 téeméer la lay jox moom mooy tolloog litu bayina baatab litu bayina daal boo ko farañ fàncee nga décortiquer ko moo lay jox wirdu ak wasifa lépp ngi ci wa anzalna ilayka zikra litu bayina jooja daal mooy wirdu mooy wasifa ndax boo jëlee laam gi mooy tekki fanweer laam googa di fanweer mooy tolloog fanweer ab astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum taagoogu di ñaari tomb yi di 4 téeméer moo taxawaayu 2 téeméer ya nekk ca wirdo ca astaghfirullah ba téeméer salaatu ala nabi ba téeméer laa ilaha illallah ba téeméer ak laa ilaha illallah téeméer bi nekk ci wasifa boo ko boolee ñoom maanaam mu jox la 4 téeméer moo des nag la ca des yëpp wasifa ko moom muy baaga ak yaaga litu bayi kooku 12 lay tolloog mooy tolloog fukki jawharatu kamal ak ñaar ndax boo jëlee baa ak yaa 12 la baa 2 la yaa 10 la boo jëlee 2 nga pilis ko ci 12 la lay jox kon mooy tolloog jawharatu kamal fukk ak ñaar boo jëlee nuun nga mooy tolloog juróom fukk ci lim juróom fukk booba moo tolloog juróom fukki kari salaatul fatiha bi nga def ci wasifa nga xam ne foofa salaatul fatiha rek moom man beneen bu dul moom mënut kon daal boo jëlee wirdo ak wasifa yépp benn yàlla tënk na seen lim ba adat ba ci benn baat ci alquran muy litu bayina wa anzalna ilayka zikra litu bayina firéem baatin ma mooy de wàccee naa yow yonantu bi ci yow alquran waaye nag nga sant nit ñi nañ sax ci wirdo ak wasifa sax ci wirdo ak wasifa mooy sax ci tudd yàlla mooy sax ci salaatu ala nabi mooy sax ci màggal yàlla tabaarakallaahu firéem baatin ma pire Cheikh Omar Fouti na loolu lay tekki fireen saahir ma nag mooy wàccee naa ci yow alquran yow yonantu li tubayyina linnaasi ngir nga leeral ko nit ñi waaye gis nga fireen saahir ba sax yóbbaal na baatin ba ndax leeral ko nit ñi boo leen leeralee alquran rek ci biir alquran
tudd yàllaa ngi ci muy istighfar ci biir alquran di nga leen di leeral salaatu ala nabi mi ngi ci biir alquran tudd bàkk yàlla màggal ko mi ngi ci alquran tudd istighfar a ngi ci istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran salaatu ala nabi mi ngi ci yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman waaye tamit bàkk yàlla màggal ko mi ngi ci fa'lam annahu la ilaha illa allah kon amul dara lu ca génn kon saahir ba mooy baatin ba rek ci moom de su ko defee nag boo jëlee nag lim yi gannaaw bi ko benn baat bi tegtalee nga farañ fàncewaat ko nag pari téeméer wax naa la wirdo bi am na téeméeri astaghfirullah mi ngi ci téeméer ab salaatu ala nabi mi ngi ci téeméer ab laa ilaha illallah mi ngi ci téeméer tamit laa ilaha illallah am na ci fu mu amee moom tamit ci wasifa wenn yoon kefe baatab téeméer ci boppam boo jàngee alquran mi ngi ci demal yàllaay wax ci suratul anfal aya 66 ne fa in yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni am na ñu jàng fa in takun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni kon mi'atu jooju yàlla tudd ci suratul anfal tolloog aya 66 téeméer la téeméer ba ma ngay jungi téeméer ab astaghfirullah téeméer ab salaatu ala nabi téeméer ab laa ilaha illallah kon wirdo jeex na bu dee léegi nag mu def wasifa waxoon naa la xam na limab fanweer moo ca njëkk muy fanweer ak astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum alquran tudd na fanweer wa waadna Musa salaasina laylatan kooku tamit salaasina jooja laylatan mooy tolloog maanaam fanweer ak astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum waaye gis nga tamit wasifa am na juróom fukki peri salaatul fatihi juróom fukk am na ci alquran wax na ko suratul ankabut aya 14 yàlla ne fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aman jooja mooy tolloog xamsina salaatul fatihi waaye tamit gis nga ko boo jëlee ponkab maanaam ñetteel ba moo doon téeméeri laa ilaha illallah téeméer ba rek ma tolloog fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayni waaye tamit ñeenteeli ponk ba mooy tolloog jawharatul kamal fukk ak ñaar xam na ci alquran wa ba'asna minhum isnay ashara naqiban maida nga koy fekk ci aaya 12 boo demee da nga ko ci fekk kon mbooleem lim yu nekk ci wirdo mbaa mu nekk lim bu nekk ci wasifa boo ñëwee rek ala kulli xaal ci alquran da nga fekk limba mu ne watt boo jëlee ci téere sunna yi dem ci buxaari yu mbaa nga dem ci muslim mbaa nga dem ci abu daawuda nasaayi ibnu maajaha lim yi ma wax la yépp tamit boo demee da nga ko ci fekk da nga ci fekk dog boo xam ne ba ko yonent bi santaane dafa ne nañ ca def fukki yoon ak ñaar dana ci am lim boo xam ne ba ko yonent bi di santaan day wax ne def leen ca téeméer dana am maanaam lim boo xam ne ba ko yonent bi santaane dana ci wax def leen ca juróom fukk kon suñ mag ñi amuñ dara lu ñu wax lu génn alquran amuñ dara lu ñu wax lu génn sunna moom kay sunna yaatu te naqaree dégg rek waaye boo déggee kaw ga te fekk dégguloo biir ga rek su ko defee man nga indi ay jafe-jafe xatal lu yàlla yaatal su ko defee fekk na la ko yóbboo yépp mooy ñàkk dégg rek te gis nga tabaarakallaahu istighfar bi yàlla santaane ci istaghfiru rabbakum boo seetee tabaarakallaahu tiijaan yi xam ne dañoo taqoo di wirdo suba ngoon di def wasifa buñ jëlee seen istighfar yi ñu def ci xat mi yépp 365 suur yi soo jëlee seen wirdo suba waa wu ngoon wa ak wasifa wa rek wenn yoon sax laa la wax wasifa wenn yoon bi daal limal waxuma la ñaar ya waaye benn ba rek boo ko jëlee lañ cay tudd yàlla lañ cay jéggalu yàlla yépp boo ko boolee juróom-ñeent fukki junne la ak ñeenti junne ak juróom-ñeenti téeméer ci at mi tijaan bi wasifa wenn yoon boo ko boolee wirdo ngoonam ak wu subaam wa ci at mi yépp nga boole istighfar yi mu jéggalu yàlla ci at mi juróom-ñeent fukki junne yoon la lay jox ak ñeenti junne ak juróom-ñeenti téeméer ci yàlla mu baax mu bëri yërmande mi tuddee boppam ne kataba rabbukum ala nafsihi rahma tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim mooma menn xat boo wersee ca sa compte ba compte ak istighfar ba rek nga versé ca juróom-ñeent fukki junne ak ñeenti junne ak juróom-ñeenti téeméer jëmee ko ci jënn jëmm ji gën a baax gën a tedd gën a laabiir gën a mën a jéggale
waaye xam nga ne yow nga yëg nga ñàkk a yëg boo ne ko astaghfirullah ba mu ne téeméer astaghfirullah juróomi téeméer astaghfirullah ba muy junne astaghfirullah ba muy fukki junne astaghfirullah ba muy ñaar fukki junne astaghfirullah ba muy fanweeri junne astaghfirullah ba muy juróom-ñeent fukki junne yu teg ñeenti junne juróom-ñeenti téeméer waaye xam nga ne ala kulli haal kooku jéggal na la te maa ngi lay waatal ne boo demul ci mag ñi ñu jox la dog booy war a saxoo suba ak ngoon xat mi yëpp mën naa dem ba jeex buñ calculer li nga def istighfar ndax da nga xam sax juróomi téeméer déedéet moo tax kon ñaan wirdo dafa lay dimbale nga mën a sukkandiku mën a tudd mën a jéggalu yàlla lu bëree boo jëlee salaatu ala nabi yi nga def ci xat mi yëpp yow tiijaan bi mi ngi nekk fukki junne ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer fukki junne yoon ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer la tiijaan bi di julli ci yonantu bi par at yonantu bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon rek ku julli ci man wenn yoon yàlla lëm julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàllaam lëmm julli ci yow téeméer yoon ku julli ci man téeméer yoon yàllaam lëmm julli ci yow junnee yoon ku julli ci man junnee yoon sama mbagg ak sa mbagg danañ bokk riisuloo buntu aljaana waaye nii la hadis bi tëddee man salla alayya salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'atan wa man salla alayhi mi'atan sallallahu alayhi alfan wa man salla alayhi alfan sahamat katifuhu katifi yawmal qiyama kooku ala kulli haal hadis la demal seeti ko ca muslim da nga ko ci fekk waaye tamit imaamu Tirmisi yu indi na ko ci safha 3383 boo demee fekk ko ca waaye kon yow at mi yonent bi imaamu Maalik dafa ne sa dund gi yépp boo julli woon conti wenn yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wàcc na la bu la neexoon li des sa dund gi bul julli ci yonent bi bu yowmal qiyaamee buñ la audité ci julli ci yonent bi yàlla santaane sallu alayhi fekk na yow def nga ko wenn yoon ndax amar li muy tegtale yadullu ala al wujub ma lam yusarifu saif te amar gi yàlla ne sallu alayhi amari wujub la du comme nag dañ yàlla daf la ko sant muy lu war Maalik ne boo ko defoon wenn yoon rek sa dund gi wàcc na la yow nag waxuma la wenn yoon waxuma la ñaar waxuma la ñett waaye xat mi rek laa wax nga def ko ci lu mat maanaam tabaarakallaahu fukki maanaam téeméeri junne laa bëgg a wax ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméeri junne ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer moom la tijaan bi julli ci yonent bi ci at mi kon xam nga ne loola kay kenn xamut ni mu toll téeméeri junne yoon ak tabaarakallaahu juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer moom la tijaan bi tudd yàlla maanaam moom la tijaan bi jéggalu yàlla ci xat mi moom la tijaan bi kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xat mi xam nga ne kon kooku kenn xamut ni mu toll nga jëlate ko ci tijaan bi boo jëlee lim tudd yàlla ci at mi yépp téeméeri junne la ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer waaye kon loolu ci tudd yàlla rek te yàlla ne woon fa'lam annahu laa ilaha illallah yonentu bi ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallah nga def lii kon xam nga ne lii dalay dimbale nga mën a saxal lim yi lii le lépp nag suñ menn sëñ daara bu yàlla may xam-xam mu xam sew-sew di sëñ daara Aliou Sakho way na ko ci ñeenti bayti ne yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami ma salaatihi ala xayril bashar 100,018 1,260 wa yadkurullah aliyal makin 100,889 min al haylala kon lii mooy lim bi boo ko jëlee ci at mi lii la tijaan bi def istixfaar ci at mi ma wax la ko juróom-ñeent fukki junne ak ñeent ak juróom-ñeenti téeméer boo ko jëlee salaatu ala nabi téeméeri junne moom la def tabaarakallaahu kon nga xam ne kon loolu lu bari la téeméeri junne ak maanaam ak fukki junne ak juróom-ñett ak ñaar téeméer juróom benn fukk moom la tijaan bi julli ci yonent bi ci at mi téeméeri junne ak fukki junne ak juróom-ñett
boole ko ak ñaar téeméer ak juróom benn fukk su ko defee moom la kon tijaan bi tudd yàlla ci at mi boo ko jëlee nag li mu julli ci yonent bi mooy téeméeri junne ak juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer lii mooy lim bi nga xam ne moom nga boole def ko ci at mi ci julli ci yonent bi ci julli ci jéggalu yàlla gi ci istighfar gi kon yow loola boo ca defee ñaari xat ñetti xat ñeenti xat juróomi xat fanweeri xat juróom benn fukki xat juróom-ñetti fukki xat ala kulli xaal lim bi yàlla santaane li nga ci am lu rëy rëy la te lii leen ma wax la kat mooy buñ ko bastuwut waaye cey boo ko bastoo ñi xam li ma bastu dana nekk loo xam ne lu rëy la soo jëlee baatab fanweer dama laa waxoon fanweer rek ci astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum boo ko jëloon fekk na nag bastuwuloo ko ci xisaab jumle yi mi ngi tolloog miskaatin lay mooy tolloog salaasina boo jëlee salaasina nga xisaab ko mooy tolloog miskaatin jooju nekk ci alquran miskaatin nag mooy tolloog junne ak juróom-ñeent fukk ak benn moom lay tolloog junne ak juróom-ñeent fukk ak benn mooy tolloog baatab salaasina ci fekkee bastuwuloo ko te nag boo ne astaghfirullah azim la ilaha illa qayyum duñ la ko bindal naan fanweeri yoon yooyu rek waaye buñ ko bastuwut buñ ko bastoo nag kon day nekk benn yoonam bu ne dañ la koy taxawaayu junne ak juróom-ñeent fukk ak benn comme ni nga xamee ne boo jëlee baatab xamsiina dama la waxoon juróom fukk ci salaatul faatiha xamsiina juróom fukk lay toll waaye boo ko bastoo 1000 lay doon su boobaa nag xamsiina booba benn boo ca def rek ñu bindal la ko 1000 bindal la ko par 1000 ba muy juróom fukk yoon kooku limba yàlla rek moo ko xam soo ko jëlee loolu lay tolloog boo jëlee ji nga xam ne mooy firi téeméer ci astaghfirullah téeméer ci salaatu ala nabi téeméer ci laa ilaaha illallah ak umma ñoo xam waaye boo ko jëlee tamit tabaarakallaahu ak wëliyu ñoom ñaar ñoo tolloo lim lu mu lay jox mi ngi lay jox 46 loolu la lay jox isna ashara boo ko jëlee ci jawartul kamal fukk ak ñaar bi moom lim bi mooy tolloog li alquran nga jël xarafi alquran yi lay mooy wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuuna jooju boo ko xisaabee moom baat yooyu yëpp boo ko xisaabee dafa lay jox 1822 loolu mooy tolloog isna ashara mooy tolloog 1822 kon xam nga ne lii ku ko bastu kenn xamut li ngay am ci lim ci yool yàlla mi ko santaane dong moo ko xam kon nag lii lépp dugg na ci li yàlla ne yaay wala si na amun fukkuroo laa dikran kasiran waaye yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla tudd leen ma tudd goo xam ne gu bëri waxuma gu bëri ci yéen de waaye gu bëri ci man te lii ma wax lépp di ko lim ci bañ ko bastuwut ci xisaabul jumale bi ak bañ ko bastoo lépp lu bëri la ci ñun waaye fekk na nag lu tuuti la ca yàlla tamit mooy ki njëkk a indi waxtu muy wirdooya yëpp ci alquran rek lañ ko balaloo bu kortan wa asilan la wax wirdoo suba dugg wirdoo ngoon tamit dugg ñu ne ko waaw yàlla moomu sant ñu lii mooy kan mu ne huwa alladi yusalli alaykum yàlla kat mooy ki nga xam ne sax na dàkk di leen jéggal seen i bàkkaar di julli ci yéen di leen sotti ci seen yërmande wa malaayikatuhu moomu malaayika yi ñu ngi koy def lu tax mu koy def li yuxrijukum mina xulumaati ila nuur mu génnee leen ci lëndëm yi ngeen nekk xam nga lëndëm fu ko alquran tuddee da koy jamxoo ndax lëndëm dafa bëri façon xam na koo xam ne li ko lëndëmal bànneexu bakkan la xam na koo xam ne la ko lëndëmal bokkaale la xam na loo xam ne lëndëmam nga kéeféer la xam na koo xam ne lëndëmam nga ñàkk yaru la waaye fu mu tuddee leer da koy mufratal leer moom genn rek la moo tax mu ne xulumaat tawaxut anwaar mais mina xulumaati ila nuur la wax mufratal nuur jël xulumaat jamxo ko jamxo mu anna salim sëñ daara Cheikh Modou ne rafaaxee dàmm lu muy defati kasara la mu ne wa kaana bil muminina rahiman yàlla moomu ku bëri ak ñëwentil ak yërmande ci way gëm ñi waaye nag tahiyatum yawma yalqawnahu salaamun bu ñu dajeek seen borom de foofa nuyoo ba mooy salaamun rek wa a'adda lahum ajran kariman yàlla xadul na leen payor boo xam ne gu màgg a màgg la kon aaya jàngoog aaya jile mutasawifuuna yépp ci lañ sukkandiku seen awraad ya ca imaam Abdul Qadir Jaylaani imaamu Suyutiyu imaam an-Naqshabandiyu bi al imaam tabarakallahu Ghazaliyu al imaam Cheikh Ahmed Tijani
demeet borom awraat yi yëpp seen wirdo ya ñu ngi ko ballaloo ci yaay wàlla si na amunu kurullah zikran kasiran ji ma farañ fànceel la ko ci la loolu lépp génne lu ko waral nit ku nekk yàllaa ko nattu mu am ñaari cosaanam benn bi ban la mooy suuf di lëndëm beneen cosaanam bi leer la ñaari cosaanam yile nag muy ñaari baayam yile wala ñaari maamam yile kenn ku ci nekk dafa taxaw ne yow sama sët bii damaa bëgg nga niruma cosaanal muy maamam ban dafa koy wax ne ko foo maa bëgg nga niruma maamam ban moom la alquran di wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min salsalin min hamain masnun maamam jooja fu mu toll ne ko niruma rek waaye tamit maamam ban moomu nag bu ko niroo dana dugg mu gi ci dudd ci lëndëm goo xam ne na ko yàllay nettalee ci alquran iza axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran fama lahu min nuurin waaye nag beneen maamam ja di maam ji nga xam ne ko jug asamaan la ko jug kaw la tabaarakallaahu di ruux léppam di lu leer léppam di lu sell léppam di lu baax ne ko waay niruma su góorgóorloo ba niru maamam asamaan muy roox su boobaa mooy gën sax malaaka ya ko far dëkkee ndax ñooñu Seydi Muhammadul Amin dafa daan wax ne seen mbaax ga sonnuñ ca yàlla dafa leen koo mooñaale kon boo baaxee ba niru leen ci mbaax yàlla ni gën waaye bu yaafu see yàccaaral ba niru maamam ban mooy gën a bon mala yi ndax mala yi seen mbon nga sonnuñ ca yàlla leen ko mooñaale in humu illa kal anaami parce que yàgg ne bal hum adallu léegi nag mag ñi boo gisee ñu indi awraat yi dañoo bëgg a nàmm xol yi ni ñuy nàmmee jaasi yeeg paaka yi ndax kat nàmm ga mooy waral dindi xoomaat yaag tilim ya ba tax na nit ki mën a niru cosaanam muy maamam bii di maami leeram di roox ki nga xam ne ci yàlla la bàyyee ko directement waaye bañ a niru maamam ban mi nga xam ne bu ko niroo rekk yàqule te lay tax nag mu niru maamam roox mooy sax dàkk fu mu toll di tudd yàlla di ko fàttaliku fu mu mun di nekk moo tax gis nga yonantu bi moom moo mënoon ñëpp ci tudd yàlla moo tax doo fekk fenn ci alxuraan ne ko uskurillah yow yonantu bi tuddal yàlla yow kenn déedéet du ko wax mukk waaye terewul nag yàlla nga koy wax ne ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama man yàlla sant naa la ne ittaqillaha saxal dàkk ci ragal yàlla yaayoon na bi ittaqillaha jàng ko waaye yaa na bi uskurillah doo ko dégg mukk lu ko waral tudd yàlla fàtte yàlla koy waral ak sàggan te loolu musta arrivé yonantu bi dafa daan wax ne inna aynayya tanaamaani wala yanaamu qalbi sama ñaari bët yi mën nañoo gëmmu mais sama xol moom du sàggan okk maanaam bay nelaw looloo waral moom xaajoowut loola su ko defee ñun ñu sàggan ñi nag ci jamono ju nekk ñoo xaajoowoo loola kon nag nañuy tudd yàlla bu baax xam naa suba ci waxtu wi boo ma toppee ci kattanal yàlla ma wax la nañ war a tuddee yàlla ci loxo war koo tuddee yàlla ci tànk war koo tuddee yàlla ci làmmeñ war koo tuddee yàlla ci xol danaa la ko toppal aaya par aaya ci alquran ba mu gën a mën a leer ci sa bopp yi nga xam ne lu nit ki nekk lu dul tudd yàlla rek pertement la nay tudd yàlla ci bu taxawee bu toogee bu tëddee ndax xeeti jaamu yàlla yépp yàlla wutal na ko waxtu ba muy tudd yàlla wutal na xeeti jaamu yàlla yépp jamono ba muy tudd yàlla mbooleem xeeti jaamu yàlla yépp yàlla wutal na ko comportement ak melokaan ba muy tudd yàlla xeeti jaamu yàlla yépp yàlla wutal na ko lim ba muy tudd yàlla moom nu mu gën a bëree gën a baax jamono ju ne mën nga koo def comportement boo mën a ne mën nga ca tudd yàlla yañ cay setti yu néew a néew la te yooya boo ca génnee rek jéggalul yàlla ci retardement boobu nga amoon mu fekk la ci toilette ba mu mun nga tudd yàlla boo ma toppee suba ma sofal yow ci aaya jooju mu yaayul sa amal kurula fikran kathiran suba ci waxtu wi insha allah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh